ñu ne dafa am ngatu bëy moo tax ñoom ñii nag seen i bagages xaw a lëkkaloo ak jinne ndax bëy dafa bari ay miracle waaw seen i addoog seen i copteeg ak li ñuy gis guddeeg ak seen i jëf yi nag yu bare yu sewaan yu bare ngi ci bëy waaw moo tax daal miracle la waaye secret bi ñu ciy joxe daal ñu bàyyi xel ne daal tawati biir da koy faj. tawati biir maanaam kon na nga lekk yàpp wala. waaw yàpp wi bu fekkee ne bind nga sotu raxmaan ñett yi nga jël saafara si nga toggee ko yàpp wi ba mu ñor képp koo xam ne am na tawati bi ne bu ñu ko waxee mooy góomu biir bépp góomu biir rek boo xam ne soriwul bu borom repp lool mën na koo saafara ñi nga xam ne dañoo am wàllu tëlee ci wàllu sëy itam bu ñu jëlee awra yi di ko def supp waaye doon benn awra yi nañ ci ut awra yu bari def ko supp di ko jëfandikoo loolu tam baax na ndax bëy du tële bu ko defee waaw gàddaam góomu biir la buy tafe ci mbaq bi bu njëkkee mag ñi dañ ko daan ñaas da ngeen gis xale boo xamante bi dafay yéex a màgg ñu xool ko ne kii kat daa màdd gàddaam waaye bu njëkkee mag ñi dañ ko daan ñaas waaye fii jamono toll faj kenn ñemewut a jël loolu di ko def ndax. jël yu tàng di ñaas yi. waaw boo ko defee rek àdduna jàpp na. loolu mën na jaase. ok moo tax tawat da nga koy xam-xamin woo xamante ni na ko sa baay daan fajee wala na nga ko jàngee. da ngay gis ne day daal soppeeku. ndax ñoom fit wan ci aman ak réew mu fa mu tolloon fii jamono toll boo ko defee yoon jàpp la. te da lay wóoni loo tam lu wér la woon nga xam ne da nga daan gis. nit koo xam ne gàddaama ko yi nga jël jaas yi tàngal ko coy ko loolu wax coy ba mu xong nga taf ko ci biir bi xam nga loolu boo ko waxee nit kuy science naan kii xanaa dafa dof day rey doomu jàmm bi waaw bu njëkkan mag ñi sax góom daaw leen sonal dagg-dagg nii waaw dagg-dagg nii bu daggee nii dagg bu bees dañuy tàngal lu tàng teg ko ci cas ba góom ba lakk saye ci yàlla man defal nañ ma ko ba tey dagg-dagg bu méttee nga ni nga wax jamono lay dox jamono mooy dox loolu amatut waaye nag faj boobu tam moom lañ daan tuddee faju naar mooy jooni la bu ca nit ki jógee saye amatul leneen day wér gis nga man damaa bëgg ay yar gis nga lapin yeeg lëg xeet yooyu waaw gis nga ko ñi ngi dàq ganaar waaw bis dina ñëw dañuy waxtaan ci lëg ndax moom njariñ li ci nekk moom tam kenn xamuñ toll waaw moom lëg nii waaw waaye lii tey damaa bëgg gars yi indi ko rek gis nga bëñ yii bëñ yu bëy lu am solo ci xale buy feeñal. bëñu bëy waaw xam nga bari nga gis ko bari nga koy gis. buy feeñal yaram bi day tàng. mooy xale yi rek. en général waaw. bëñ bi ak sikkim bi ngay dagg def ko ëpp cëwri am na ñoo xam ne sax duñ toog di xaar ñu leen koy wax dañ koy defar lu bari teg. xale yi bu toll ci état boobu yax yi di toll ci dëgër ak ñàkk dëgër nañ ko wékkal téere bi rek. doo dégg mu jàmbat lenn kooku itam secret ci ñi nga xamante ne bii dañoo amee waaw ak sikkimu waaw ba tey sikkimam bii aroon jigéen ñi am bopp yu metti dañ koy boole benn gerte bu ñuy wax dott gerte xam nga ko. xam naa ko dott gerte mooy gerte yu gàtt yi rek. waaw ñaata doom lay am. benn doom. moom ngay booleeg karaw gi. dott moom secret yi ci ne sëñ Malick bari na. waaw buñ daan tukki. waaw waaye tey foofu sa baaroom rek tey foofu sa baaroom moom ngay booleeg sikkim bii loo ci am baax na nga def ko cëwri takk si digg bopp kooku dina tax bopp buy metti dootoo ko am. waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi Cheikh Sow ñëpp naan ko neex soow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex soow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci soow ak lu mu bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay la. kon loolu xam nga leer na beneen bi topp gis nga lii téere la lii ma téye waaw moo tax ma téye ko fi téere la mën nañ ci waxtaan lu ci nekk kenn xamul lu mu doon waaw lii waaw lii ma téye muy sikki mu béy bii waaw li ci nekk moom laa bëgg a tas waaye dana yéeme waaw gis nga fii jamono toll maanaam nawet baa ngi ñëw xam nga karaw sikki mu béy siñeel yaa ngi dégg siñeel buy dund wala waaw siñeel bu dee rek siñeel buy dee siñeel bu dee daal boo fekk mu dee waaw moom ngay jël xam nga siñeel daa am fu muy bankoo moom ngay dugal foofu karaw bi
ut àndaarub neefere xam naa den ma ko laaj luy àndaar mooy kilo rek mu njëkk mag ñi kilo mooy seen àndaarub neefere bëy nga sotti ko ci tool boobee nga bëgg mu dox gi mooy naat waaw naat neefere bëy àndaar neefere bëy sikkimu bëy ak siñeel bu dee waaw fi muy bankoo ngay dugal karawu bëy bi mu mel ne lu ko bank wala nga lëmës ko boo mënee lëmës baax na boo mënta lëmës itam na dee nag waxuñu siñeel bu dund waxuñu nga jàpp siñeel rey da nga fekk siñeel bu dee sëñ Malick wax waaw ki nga xam daal bëgg na nawet bii bu jiyee tool ba dina bari meññeef te du bari ñax secret ngoogu ci yàlla kooku kon ngeen bàyyi ko xel mbokk yi yéen ñi koy saan su ko defee fa ñuy tëje nag bokk na ci maanaam bëy ñu bàyyi xam ne miracle la waaw miracle la bari nañu ko ragal lool waaye jarul ragal bari ñoo xam ne da ngay dégg ñu du ma yar bëy mais amul benn danger bi daal mooy nga yar bëy muy wëtti di yàqal nit ñi te doo ko yëg loolu moom moo danger waaye bu fekkee ne moom mën nga am fu yaatu bàyyi leen fa ndax bëy moo gileem a yow kenn du leen yeew gileem boo ko yeewoo ci kër mu dee bëy itam boo ko yeewoo te amoo maanaam urmbal bu yaatu day dee ñoom nanguñu yeew bëy dafa bëgg di fu af waaw moom liberté ci lay dund ci liberté waaw di cëpp waaw moom liberté rek moom saa bu ko xañeeg liberté rek mu dee moom moo tax kon liberté neex na lool aywa kon mi ngoog liberté neex na lool waaw daanaka kon ñun amatuñ liberté ci yëf yi ndax ñu cëralee woon daanaka moo ngay bëgg a jeex waaw di leen sant di leen gërëm sëñ Malick kon looy tàggoo ci bëy waaw li may tàggoo mooy ñu bàyyi xel ci jur gi rek ndax boo gisee ma génne ko lii maanaam dama bëgg nit ñi xam ne yar dafa baax yar boo bëggee am taw yi dëgg del yar ak jur di leen bàyyi xel di jàng ci ñoom ci yàlla waaw waaw gis nga am na loo xam ni jaamu yàlla yaa ngi dégg boo bëggee jaamu yàlla del jaamu yàlla ci jur gi ci yàlla am na loo xam ni maanaam jur gi moo koy maye waaw jur dafa bokk ci nit waaw di yar jur bëy yar nag yar xar yar fas yor ay gàtt yi ginaar xeet yooyu dafa am lu muy def ci doomu aadama bi dana tax nit ki du soxor gis nga nit ñu koo gis mu soxor rek boo ko yarloo rek bu yàggee mu yaru dooni xikma boobu amul lu gën a gaaw ci yar nit lu dul jox ko jur ku yàgg yaru jur yaru dooni boo yàggee yow jur rek da nga yaru da nga xam lu ñu la waxut ndax sa xel mi day dem ak a ñëw da ngay bàyyi xel jur gi di bàyyi xel sa bopp xam na li ngay yeew yaa ko moom loo ko joxut mënu ko jël kon nekkutoon ne mag ñi yàpp rek lañ bëgg déedéet dañ doon seet yàlla ci jur béjjén yi amul luñ ci mën kañ li ñuy wax takkatil daan ko ci def waaye loolu du waxtaanu tey daañu def takkatil waaw béjjénu béy waaw daañ ci sox nit tam ngir kër gu bari ay jinne kër goo xam ne jinne yi dafa fees del nga jël béjjén yi am loo ca def suul ko ci kër gi daañ ci liggéey tam garabu sàcc moom waaw ci yàlla dinañ ci liggéey galaay goo xamante itam maanaam koo xam daa njott ne njabar dafa nekk ci yow am na ci waaw tabarkalla waaw barakallaahu kon xam naa ne daa sonn ci téye bi waaw daa sonn xam naa ne naa ko bàyyi rek mu dem doxi soxlaam waaw tabarkalla mbokk yi daal loolu moo nekk waxtaan wi ñu ngi leen di jéggalu di leen bal àq di wax asalaamaaleykum mbokk yi aaroona kon détail baa ngoogu jërë ngeen jëf di leen wéy di ñaan ngeen di abonné nga activé sa cloche de notification pour nga bañ a raté suñu yeneen vidéo yaar ñi nga xam ñoom ñoo ñu topp si li nga xamante ni mooy Kane Mody TV su ngeen bëggee seetaan vidéo yi da ngeen abonné wu si Kane Mody TV ngeen bës cloche bi ngeen mën a abonné nga activé sa cloche de notification